معنى جبرائيل ndax الجبر في اللغة العبرانية موي فيري القوة ذو قوة متين وتا يالا ñu tudde ko jabbar parce que dafa am benn kattan bu ko may fu désordre am mën na fa def ordre ku ko bëgg ci teranga am teranga ku ko bañ ci teranga lépp xew waaw ba tax ñu tudde ko jabbar lépp lu yàlla am nag ci biir mëtam bu ñu ko tuddee nit mu doyadi waaw ba tax nit boo ko tuddee jabbar rek mooy kàccoor la waaw bu dee yàlla mooy ki nga xam ni moom rekk mën a établir ordre du keneen ba tax ñu tudde ko jabbar waaye nit boo ko tuddee jabbar mooy wattu ko kàccoor la waaw li yàlla wéetoo ku ko tudd nit rekk xas nga ko moo tax Jibriil il ci waxu abraniya mooy yàlla il mooy yàlla Jibriil mooy quwwatullah waaw Jibriil amul tur la mu nekke la ñu tudd Mikaayil moom itam amul tur la mu nekke la ñu tudd te moo di miqdaarullah xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim waaw Mikaayil Israfil moom itam amul tur la mu nekk la ñu tudd ci wàllu protocole Isra ci waxu abraniya mooy firi safwa ci làmmiñu arab safwa mooy selleté pureté fiil mooy firi alxubb cofeel fiil Israfil mooy safwatul xubb waaw lu metti te yàlla bëggul mu metti moom la cay yónni waaw waaw Azraïl mooy nusratullah waaw Azraïl ci abraniya mooy nusratullah wa azaruh wa nasaruh jaaraama Seex Ahmed Tijaan